asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi seetaan seen télévision RTS ñu ngi amaat mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo li gën a fës ci xibaar bi mooy seddaay bi nga xamante ne mu ngi desandi si biir réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi ak si wetu tefes bi suñ demee si biir réew mi nag nañ gis ni que tàngaay bi moom mu ngi desandi bu baax rawatina si gox-goxaan yi nekk si digg réew mi asamaan bi nag dina leer bu baax a baax. ñu xool suñu naatal satellite bi nañ gis ni que nañ am ay niir yi nga xamante ni dañu jógee géej di wàlli di dem si biir réew mi wante niir yooyu nag du ñu tere naaj bi génn bu baax a baax nañ jox si prévision bi tey si guddi dem suba si nañ gis ni que asamaan bi dina leer wante li gën a marqué fii mooy seddaay bi nga xamante ni dina desandi bu baax a baax si biir réew mi suñu xoolee bu baax seddaay bi mu ngi desandi si gox-goxaan nekk si wetu tefes bi diggante Mbour Dakar dem ba Ndar foofu ñu ngi fay xaarandi seddaay suñu demee ba Podor tamit ñu ngi fay xaarandi seddaay ak si diggante Sédhiou dem ba Kolda Mbour nag température bi dina wàcc ba fukki degré ak juróom ñett ñu ngi koy xaarante diggante Dakar ak Thiès suñu xuusee ba Ndar ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak juróom ñaar fukki degré ak juróom ñett ñu ngi koy xaarandi si Podor diggante Sédhiou ak Kolda foofu température yi nañ dem fukki degré ak benn dem ba fukki degré ak juróom ñaar su des si réew mi nag nañ gis ni que température yi dinañ varier entre fukki degré ak juróom ñeent dem ba ñaar fukki degré ak ñaar si Kédougou suba nag nañ gis ni que asamaan bi naaj bi dina génn bu baax a baax tàngaay bi tamit dina desandi rawatina si gox-goxaan yi nekk si biir réew mi suñu xoolee am nañ ngelaw bi nga xamante ne ngelaw biy jóge penku ngelaw boobu nag luñ si xam mooy day àndax tàngoor nag ngelaw bi nga xamante ne si désert Mauritanie bi lay jógee ñëw suñu réew mi suñu xoolee bu baax nañ gis ni que si biir réew mi température yi dinañ dem ba ëpp fanweer degré wante fu mu gën a tàngee mooy si gox-goxaan yi nekk wetu Kaffrine ñu ngi fay xaarandi fanweer degré ak juróom-ñett wante suñu demee Dakar nag am nañ ngelaw géej bi nga xamante ne day ëpp ngelaw boobu nag ngelaw bu sedd la dina wàññi tàngaay bi Dakar moom ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñaar kon mbokk yi si tënk lu ñuy jàpp mooy que seddaay bi dina desandi bu baax a baax tàngaay bi tamit dina dellu si waat si digg réew mi wante asamaan bi tamit niñ gis ni que naaj bi dina génn bu baax a baax et que poussière tamit mun nañ ko nemmeeku tuuti poussière si goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi kon mbokk yi lii la ñu amoon si xibaar ñu ngi leen di dox dig jaajë ba suba